arbitre bata soufflé Mbaye Kalom TV Ngor jegano sa o way ale wa tora Ngor widano nombo bo xay dara xewa fule o xaya sa ko la fule Mbaye Kalom TV mene xewta stade Iba Mar Diop ñom ko pelum tokum jege di Ngor jegano sax de Oya forcé Anta Fagna Ngor mafan a saga kolu xatana jege na bene werante ayane tokum jege di inshallah Ngor ñaari ta final no pir pa les